المسيح دجال كنزو آمرا نوا. الحمد لله الحمد لله thanks God. Yeah. Aduna bi ni mu jaxaso diten lañu ñoo ñu iblis ñi fepp lu lañ wayu ñu yor ci doole je gi na dayo ñi ngi koy fexé jaar la ci digënté yu at yoonul mosfa ko jël ndawi l'islam yaq seen ngam bañal gawé ci sa yoonu diiné té moy dégg fi nak l'islam du kenn té do dégg fayna buñu fokk yobbu buñu fokk yobbu nañu tay xolaat nu les enfants ba lepp yemb ci kanam yalla sou le défend suñu supposé tay lañ ko wara défar baña sétan suñu ñiti ñu lañ fi fal obama ñoo fi katé na xel est ce sax jotté ñoo jaay tok na ciël wala yéngu xiru ngir wara garab gé sagu loko souf tay li la way melokanu lere munul fenc xol bu ñu yek ko waral sa joy le bay securite big soldier ci goor jigeene munul tay ñu fakk ko firi dam ñu xagn ko karbala do fa deg farama soye nda hasan imanam mo fa tollu sa doom bi nga jang jiro école sax nonu l'islam nga ko den tuba tax bu jenge wuti len waru la bet ndax ya ko jël jangalo ko sen tax do jang jang bay yey sa geey do ma se gis terre bu ko mel ci bay yalla ñu wadal tere bu gën ci ñum fi ak fe day ñu ko jangi nasaran bi da doom da jangalo wu ko sa diine bi ndax xeb la bañal nga jang ji loko sa diine ba dox bi du ko war nañu dengo ko hey ma sox da jall ñewuna lu mu dir lu fe ko ñewuna bu yor ci dole te jengina dayo ba raw firawuna yeah wa man yabtaghi ghayra islami dinna falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al qasirin. Alhamdulillah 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 bimu juddogum rasulillah di ñaan nga tak lañu illuminati ak seeni tole ak seen siñu yaay seen tole ji yemena way nak tay ji l'islam yeenama ma sax da jall fennama dir bëgg ma xal aljana ceenama bo de ndaw waccal bu de mosol nga acc seen ngam wekil bu de yalla ngay wotel ne la hasbunallahu wa ni'mal wakil bu ñaan yalla xeer la ci ñom wallahi do doy bay dess sax man arafa nafsuhu arafa rabbuhu digënta ngol lak becc ak tegal ma boy bu reer bi nan dafa cicatrice ne illuminati xali mak satan buy xoss tay gëlem gëmal nga bañ tanan nañ ko jaamu ji yeenante bi moy cicatrice bi tax nga jiddu tay nga ne mako dogu gam li tax ñi la bo chamal da ndey joro dankol tuubal di ko xam taxu dem ma ngi joy ndax lyrical arifil la bu yeklu fi ñewul asaba bu xam la haram ko la setan soxla ko neex ba watul fi ñak yalla moy gën gi perte do ko meena gis nax moy ñaan la wuñ la allah galaway bu ñu setan yaay amal kun nga aljana ak ni mu nexé saful wali buy dox ci maaref ngir jex ci yalla def nañu lepp tay ba mu jël ci nga nañu ko bañ wala bok tem day zakalla jamu yalla ngir aljana ak daw safara est ce jamu yalla ngir am yalla du ko gën fi lay def jidal ci ya rabana so mu ko rasi nalam la yama gëna xam la forom nga na ngay tek lan duma koy teggi tank sama askan ndax tay setan ya ngay gëna bari fi li lan taxa jog moy ndaw l'islam fok jog ci tel ngir seydo fi loko sa dina ngir seydan l'islam nga bokku moy gën gën dina kula wax amna bu ko gën day ko duñu teggi tank ndax ya ni fekk ñu ngi jex ci yalla bay nek nek ngay jekki teggi di jeppi jeppi bëgg tek di teni say jeng jeng daw le sa bon bi ci legi legi bul ko sin ka bëd muy lappi lappi di la ñima wut ci ngir yaq rek sa taan la dawal day tapale nañu seeni dil ñun ñoy dawi dina ci ngeen jotta jaay ñaw ngir kom kom aduna bi aw sunu dina jang ci xortu gerte naw nañu seeni dil ñun ñoy dawi dina ci ngeen jotta jaay ñaw ngir kom kom aduna bi aw sunu dina jang ci xortu gerte naw nañu seeni dil ñun ñoy dawi dina ci ngeen jotta jaay ñaw ngir kom kom aduna bi aw dina jang ci xortu gerte naw nañu seeni dil ñun ñoy dawi dina ci ngeen jotta jaay ñaw ngir kom kom aduna bi aw dina jang ci xortu gerte naw.